xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. jërë ngeen jëf ci ànd gi ak ñun ci chaîne bii di Buzz 221 HD. Abdoul Aziz Babou mi présenté woon comme entraîneur à l'école de football du stade municipal des Maristes daan nañ ko interpellé àjjuma bi ñu génn par la gendarmerie ginnaaw ba daan koy defeere ci parc bu Dakar. ñi ngi koy toppee ak yëkkataan yoo xam ne da ko doon def lu bari di ko jaarale ci ay mineur bu am 11 ans muy fukk ak benn ci ay at ak benn mineur bu am fukk ak ñaar ci ay at ak li ñuy wax détournement de mineur ak acte contre nature muy mbirum borom ñaari tur yi. bu ñu sukkandikoo ci audition bi nag daal les faits daan nay xew kon depuis loo ëpp at moom mii nekk koo xam ni am na soxna waaye amul doom doon def nag en réalité métier comme jaaykatu ndox mu sedd ca stade ba waaye nag amul woon benn qualification pour encadrer ay xale moom mii daan nay def pression ci les victimes AT ak SM pour nag ñoom ñii ñu daal di noppi kenn ci ñoom nag moo daal di raconter avoir été menacé et avoir eu peur que sa mère l'apprenne. mbir mi nag daan nañ koy révélé par le père de AT ginnaaw bi nga xamee nag daan nañ contacter Abdoul Aziz Babou moom mi daan na koy conseiller nag mu daal di consulter ab médecin ginnaaw ba tamit mu daal di koy woo ngir mu daal di présenter ay excuses interrogé daan nañ nangul nag daal appel boobee daal cet appel mais ñe les fait face à la question sur ces excuses il a gardé le silence. waaye ba tey ci loolu nag daal ci diire bi nga xam noonu la ñuy wax nag présumé des agissements le parquet ci boppam daan nay demander l'ouverture d'une information judiciaire semaine bii ñu weesu ngir daal di identifier ay éventuelles autres victimes. Sa situation sera fixée dans les prochains jours. Il lui est aussi reproché d'avoir observé les enfants sous la douche sous prétexte de vérification maanaam moom mi kon doon na yërndu tamit xale yi nga xam ni ñoom ñooy nekk ci douche bi. mu amoon benn prétexte ni moom mi da leen di observer maanaam da leen di bàyyi xel moom Abdoul Aziz Babou mi nga xam ni moom mooy le coach ci loolu yi ba tey beneen coow loo xam ne moo dox ci diggante waa Pastef ak ki nga xam ni moo di Mary Teuw Niane ginnaaw moom mi ab poste bu mu def di wax ci mbirum imposteur loolu nag daan nañu gis ni le premier ministre wala l'ancien premier ministre du Sénégal Ousmane Sonko moom lay waxal ba ñoom ñi ñëpp ñu daal di jóg song ko dal ci kawam di attaqué Mary Teuw Niane di ko woowee sax l'imposteur waaye ñu jàpp nag en tant que koo xam ni moom moo jiite wala bokk moom mooy directeur de cabinet bu président de la république waruñu koo gis benn yoon ci yu mel nii muy wax ci wàllum politique wala sax di ci yàbbi ñenn ñi jàpp ne aussi moom mii ab opportuniste la waaye ñu bari di laaj ana lan moo tax Ousmane nangu woon a ànd ak moom dugal ko ci biiram ba tey ji coow li am waa Pastef jàpp ne moom mii ab transhumant politique la di yëkkat ay kàddu di wax ci moom waaye ci beneen wàll gaat waa Pastef jàpp ne ana lan moo tax li mu wax nii waxu ko woon ci jamono bi nga xamee ni Ousmane mi ngi nekk Diomaye ba tey di ñaan ngeen abonné activer cloche notification bi te aimé vidéo bi jërë ngeen jëf